GN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. Deuxième femme. Asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp man la Awa Ndiaye deuxième femme bi ma ko gisee amul xanaa am contentement bu rëy rek sama biir xol loo xamante ne mënuma ko expliquer ndax nga toog pendant des mois et des mois gisoo sa jëkkër boo ko gisee tey da lay def une grande satisfaction daal massa daal li ma mën a wax ci moom bëri na mais damay résumer tuuti rek nekk na nit ku véridique boo xam ne amul benn problème soutenir na ay jabaram bëgg na ay jabaram bëgg na njaboot amul benn problème day kaf day ree di toppatoo ay jabaram comme ni mu waree parce que mi ngi woon fee mënoon na ni amoon na ngànt wala dara mais à chaque fois chaque mois suñu dara du manqué mi ngi toppatoo comme il faut amul benn doomam wala benn jabaram bu manqué dara li ko war ci ñun lépp matale na ko macha allah nekkoon na koo xamante ne ku nu miin koo xamante ne dafa représenté lu bari ci ñun daal léegi nga toog gisoo ko xam nga day am benn vide bu mag bu nekk ci yow mais da ngay sant yàlla te xam ne lii nii nekkul coobareem waaw loo gis rek am na lu ko waral te lépp sëñ Moussa Fall kon nag lii dañ ciy sant yàlla bu baax waaw non boo waxee souvent day wax sax naan bu leen ñëw ak yooyu noonu xam nga ñoo ci jàmm ak man xam nga dama sentimental de trop moo tax ma préféré mun ma woon dem sax di ko gis di jàkkaarloo moom di ko déstabiliser ak yooyu noonu muy xalaat dara ci ñun moo tax j'ai préféré ma toog mais à chaque fois dañ daan déggante téléphone muy nemmeeku toujours ci lu ñu nekk di nemmeeku ci ay njabootam ci lu ñu nekk di nemmeeku ay yaayam aussi kon jëkkër boobu kooku mënoo koo fay koo xamante ne ci ginnaawam sax day toppatoo ay jabaram di xool ci lu ñu nekk dara manqué wuñu dara kon kooku bu demee wala mu nekk fenn faaw mu manqué la daal mais sant yàlla rek waaw bi mu nekkee ci bi mu nekkee ci kaso bi waaw am naa moment yoo xamante dama koy fàtteeku sama xol tooy parce que benn jour damay dem suñu kër ma bëgg a dem xool aw ma moyen de transport bu ma yóbbu parce que naaj bi tàng na mooy loolu maa ngi yor bébé mais ma xalaat ne tey jii bu fi nekkoon même bu dee nekkul sawet sax boo ko woowee téléphone car day bàyyi soxlaam yëpp ñëw yóbbu la ba fi nga bëgg booy ñibbi si mu indi la jëli la déposé la ñëw indi la nga toog koo xamante ne njabootam wariwul fenn leen lépp da koy matale ba mu mët sëkk macha allah toppatoo nañu moom ni mu waree manqué wuñu dara moo tax loolu noonu bu ma ko xalaatee rek sama xol day jeex parce que danga naan kii nii tey jii nii xoolal ni maa ngi ñu bëgg a dem fii nii tey jii nii mënuma faa dem parce que moom nekkul xam nga yooyu rek boo koy xalaat sa xol day jeex. sa diggante sa wuti bi ñu bëri def leen jaaxal lan moo tax ngeen dal. man ak moom peut-être dañoo yem jikko rek parce que àdduna moom amul solo àdduna bi dafa jeex ba pare am na yenn yoo xamante ne jaru ko fi daal waaw donc bokku jëkkër bokku wërsëg kese la dañoo war a nekk d'autant plus que suñu jëkkër nekk fi dañoo war a ànd bokk ndey bokk baay uuf njaboot bi yëpp réconforter mère beeg famille ndax ñun suñu am na noo xamante ne suñu ko doxalee rek du dalal xelu famille bi du dalal xelam moom su ko déggee donc lu ñu mën ci ànd nekk benn bokk ndey bokk baay bokk suñu lépp dañ koy def xam naa ni man lii moom du gàcce ndam la pour man boobu ndam la donc dama koy gën a encourager fu mu teg tànkam bu mu ko teg na gën a yokk waaw dëggal boppam gën a dëggal boppam ci sëñ Moustapha ndax amuñu kenn ku dul moom lii lépp moo ko waral moo tax rëccuwuñu ci dara ndaxte problème bi mu amee ba tey wéetoowuñu ko dañ koo bokkoo ñun ba mu mat sëkk donc ñun affaire bi metti nañu
méttiwuñu yan bi daal oyof na parce que dañ koo bokk ak àdduna bi yëpp. MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.